wa Paco nuy nala fay nala sister mbayang ci jamm sant na bu wéré wér yow nak wa man sant na bu wéré wér wa ma gis la nga ñew nak fi nga xamantene mom moy festivalu keparu mam moy bi Ibrahima Mbaye soppé di def chaque année bi moy 6ème audition bi ma gis la nga joggé ba Thiès and ak wacce ci ñew sa digënté ak Ibrahima Mbaye soppé lan la waaw déjà dama nuyu suñu mbokk internet yi nga xamanteni ñu ngi ñuy sétan di len ziar di len balu ak te di len bal ak ci koor gi ñu genn ak ci quartier gi ñu dugg donc di jéggalu wé xam nga ñun dañoo amel population bi ak lélek ñu ré lol len ba pas possible mais dañ ci djublu juste pour dindi stress donc sama relation ak Ibrahima Mbaye Soppé man Ibrahima Mbaye Soppé particulièrement man sama xarit sama magla sama conseiller la ci liggéey bi ñu bokku nek donc benen bi moy Ibrahima dafa woté lo xamanteni ni man sañu ma ci baña ñew parce que comédien la mu woté lu jëm ci walu théâtre donc sañ na ñew produire ci mo war fé jouer tay ci guddigi donc ak wa le pont bu Thiès ak wa arco bu Thiès donc ñu war def suñu prestation ngor on a été invité par Ibrahima parce que mom ak lu mënte am ak lu mënte xewit sañul organiser dara té duñu ci bolé parce que Ibrahima mo mel non lima koy wax ndawalu guddi la tek ci courant coupé ku ci dompré da nga nan man rek ma ci lek donc biñu non yalla nako yalla sam def nañ juroom ben at yalla bu ko fi yalla yemalé yalla nako continuer ay ati at ñu dund ba mu nek festival international ni ñi indé suñu aada ak suñu ciossan nasaran c'est képp ku nek ci aduna bi dañu di indi ay ciossan tam donc Ibrahima il mérite plus que ça donc ñun ñi ngi fi tamit paré pour jappalé ko liñu am mu neew wala mu bari muy suñu jëm yi liñu ci yalla may li olof di wax nan nit mënul maye ludul limu am donc liñu am lañ ko mëna jappalé muy suñu prestation moy bu woté ñu ñew wuyisu ko donc sa bu woté dal bu dé suñu sago dinañu taxaw mu gis ñu wa gis nga dénga li suñu xarit bi wax muy Paco joggé ba Thiès ñew nit ku bax la mom tamit parce que nit ku bax rek mo mëna xam baxayu moromam ma di leen wax ni nak tay ji ni fi ni dara du manké lepp lo xamanteni ni rek lu jaadu la wa askan bi bëgg ko gis ak wa Natangé TV rek tay dañ leen koy wan no gisé télé ki bi internet bi Natangé TV waaw Natangé TV bala ma ci wax asso damay wax ci yow ba paré parce que xeyna ñom dañ lay xol mais xamuñu la may sa mak ño bokku yaay muy xalé bu bari jom xalé bu nango liggé guddé xey la xam ak guddé naka lañ wax téla xey la xam ak guddé waaj xalé bu téral ndayam xalé bu am ñaanu wajuram donc Natangé ci kaw ci kanam ci lu bax na gëna nat inshallah merci beaucoup modou pos pos nuyu na la ziar na la delo lu nuyo bi sama xarit sama doomu nday sama xol wa modou pos pos ma gis la nak fi nga xamanteni ni mom moy festivalu keparu mam Ibrahima Mbaye Soppé diko def chaque année audition bi nek 6ème audition nga ñew fi ban yeug ngay am pour ñew ci festivalu keparu mam bima daan am yeug bima ci daan am ci première édition bi ba ci 6ème bi mom rek la am sa digënté ak Ibrahima Mbaye Soppé lan la suma texété touti dama nan sama xarit la man rek te ñepp xam nañ ni Ibrahima xaritu ñepp la mais man dama texet motax dama nan Ibrahima sama xarit la te dama koy fétalé sama bop Ibrahima Mbaye dafa am lu bëré luñu bok muy ben dañ bok art bi deuxièmement muy sama xarit di sama xaritu xarit jabaram fonku ma bëgg ma am fu ma tek ta nekkuma sax nak Ibrahima di waxtaan ak man ci yu bëré même ay projet bi ci waxtaan ak man ci lu bëré am sax ay projet yo xam daf may woni ma kay participer ci kon koku amna fu mu la tek amna yeg yeg bu mu am ci yow kon bu or taxawale lu melni buma yalla dé may wër rek ak nekk ci dëkk bi at mu jot ma ñëw Ndeysane machallah wa ñu di la gis la ci nga nek ak wa Soleil Levant ngeen nek di def série bo xamne dafa doy war aduna bi yépp diko wax muy wéri wéri neexna nak neexna askan wi neexna doomu adama yi mais est ce que tamit nak yeen wa Soleil Levant est ce que du ngeen ñu délo wat yeen fa ngeen ñu daan yob parce que ñu ngi fi sétane yenen série yi ay yenen série yu bari mu ngi fi mais yeen dafa am lo xamanteni mo nek ci yeen te doomu adama yi dañ ko soxla ci yeen ndax stress bi bari na nit ñi dekk bi doyna war ñu leen di xaar ngeen ñewaat fofu nonu nit ñi bëgg nañ lolu no gisee lolu xana da nga fekke suñu waxtaan ci jamono yi ñu genn yow ragal na la parce que dafa melna da nga ñewon dug suñu biir degluñu non mais askan bi ñoma yoni askan bi la yoni biñ la yoné sa yoon yobante bi exina avant ngay yex deug la ñing ci baye xel et puis am nañu
xalaat ak yene ñew ci lañ ñu gënon xamé danañ ci ñew du yag dara tin dañuy delu wat grand théâtre baxantal lañ daan def inshallah rabbi amna yit leneen ak yeneen yo xamné ñing koy préparer bu soobé yalla dal gëm na ni bu ñëwaaté askan wi dinañ bëgg waaw dinañ bëgg waaw parce que ñi ngi ci waaw lool la askan wi di xaar ndax wa Natangé TV la ci andal diko laajal nit ñi ñew nak di la ko laaj yow légui no gisé Natangé TV yeen kay wuyu ngeen seen tour bu ngeen natul ken du nat yeen bu ngeen natul ken du nat bañ ngeen ko ba tuddé seen bop Natangé TV da ngeen di nat ci kat ni yalla ak baxam li ni insha allah rabbi dana doon bañ nan seen bi gëna mak ci Sénégal yalla mën nako sañ nako yalla nako def ci wër wi ma sha allah jërëjëf ñu ngi lay jaajeufal merci beaucoup